mbokk yi amaan nañ mbégte lool dikkaat ak yéen fas yéene dégtal fii xibaaru météo yi fi ñuy tàmbale mooy li gën a fës maanaam niir yi wàññeeku na fan yi daanaka par rapport ak fan yee la ñu passé nga xam ne asamaan si daanaka gisuñu woon jant bi am nañ as lëf jant bi muy leer ci bëccëg bi loolu nag ànd naag seddaayu guddi gi ba ci bëccëg bi mu nekk fi ba tey surtout ci waaxi Ndakaaru jëm ba côté Ndar ñu xool nag niir yi nu muy demee ci Afrique sowu jant boo ko xoolee niir yi tamit xaw na daanaka bëriwuñu par yenn saa rek ñu am ay niir yoo xam dina jóge géej mais li ci des yëpp asamaan su leer la ñuy am mais ba tey du ñàkk ngelaw li nga xam day upp muy ngelaw jaas ànd ak mbooyo mi ngi am ba tey gën a laal bët gànnaar réew mi côté Fuuta jàpp tuuti côté Linguère seddaay bi nga xam tamit day jóge Europe mi ngi fi ba tey daal di laal tuuti diggante Ndar ak Ndakaaru indaale seddaayu fajar googu jëm ci guddi gi ba tax na tey ji ci guddi noog ñu xool seddaay bi nu muy demee seddaay bi kat mi ngi gën a fës boo xoolee sax ci digg réew mi fu mel ni Kaffrine mooy gën a sedd parce que na am fukki degré juróom ñeent ñu am ko ci gox-goxaat yu bëri côté Casamance tamit foofu dina sedd guddi gi du tàng bu baax fukki degré juróom-ñett la ñu am Ziguinchor fukki degré juróom-ñaar ñu am ko Sédhiou fukki degré juróom-benn ñu am ko Kolda Ndakaaru na am ñaar fukki degré benn daanaka Ndakaaru bokk na ci dëkk yi nga xam ne mooy gën a tàng sax ci guddi gi moom ak Kaolack fukki degré juróom-ñett diggante Mbour ak Thiès bu ñu demee ba ci côté Fouta bi fukki degré juróom-ñaar la ñu am foofu mooy gën a sedd Dakar ci guddi gi Podor na am fukki degré juróom-ñeent fële ca Matam am ñaar fukki degré bu ñu demee ci bëccëg gi nag ñu xool tàngoor nu muy demee tàngoor kat daanaka bëriwul sax fan yi nag feex lool Ndakaaru rat du tàng parce que Ndakaaru côté géej gi mooy tax mu am ñaar fukki degré ak juróom-benn daanaka dina feex ci bëccëg gi bu ñu demee ba ci digg réew mi nag na am ñaar fanweeri degré ñeent ci gox-goxaan yu bëri fanweeri degré ñett sax mooy gën a fees ci fële ci Diourbel mooy gën a tàng ci côté Bawol bi bu ñu demee ba côté Casamance nag fanweeri degré juróom-benn la ñu am ci diggante Ziguinchor Sédhiou ba Kolda bu ñu demee ba ci penk bi tam fanweeri degré ñeent la ñu am Bakel fanweeri degré ñeent tam nañ ko am Tambacounda bu ñu demee ba Kédougou na am fanweeri degré juróom-benn Matam am fanweeri degré juróom ak asamaan soo xam ne par yenn saa ñu am jant bi par yenn saa itam niir yi nëbb tuuti jant bi donc mbokk yi bu ñu ko tënkee seddaay bi kan temps yi dégg nañ ko bu baax ci bëccëg bi jëm suba gi di jëm ci guddi gi bëccëg gi nag dina am naaj parce que fan yi kat amoon na niir yoo xam ne takkoon na lool mais naaj bi mi ngi commencé feeñ ndànk loolu tax na tuuti tàngaay bi xaw a yéeg mais tax du nekkul tàngaay bu tar parce que ñeent fukki degré amuñu ko fenn fi gën a fës mooy Diourbel mu am fanweeri degré juróom-benn ci des fanweeri degré ñaar fanweeri degré ñett la ñuy am ci gox-goxaan yu bëri donc mbokk yi loolu la ñu leen tey leen dig daje ba suba ak jàmm mais bu leen fàtte jël ay xibaar ci site ANACIM yi ñu leen digtal ñoo ngeen jox di ndigal ji ba suba ak jàmm wasalaam